wa baadu fal ulumu afdalu tilaat wa xayru ma allahu bihi abda nafaat. wa baadu ginnaaw sant yàlla gi ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw boo xam ne sant na yàlla sant na sunu borom julli ci sang bu tedd bi fal ulumu xam-xam yi afdalu tilaat ñuy gën gi ndono xam-xam yi ñooy gën gi ndono tilaat min talit mooy turaas wa xayru ma moo gën lépp loo xamante ne afaada jariñee na ci allahu yàlla bihi ci loolu abdan ab jaam. Sëñ Tuubaa nee nañu gannaaw bu mu sante yàlla julli ci yonent bi xam-xam yi ñoo gën gi ndono ñooy gën gi ndono loolu alquran wax na la ko laa yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun. alquran waxaat na la yuutil xikma man yashaa wa man yuutil xikma faqad utiya xayran kathiira. wa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na tamit ne al ulama warisatul anbiya borom xam-xam yi ñooy ndonoy yonent yi. kon xam-xam fi ko sun borom tabaaraka wa taala teg akub sangam akub yonentam muy sunu sang ñun ñi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kawe na lool. yàlla nee na du yem ñi xam ak ñi xamut. yàlla nee na dina képp koo xam ne jox nañ la xikma daal jox nañ la yiw yi gën te xikma mooy xam-xam. kon sëriñ bi loolu la ñu jàngalaat fii nee na xam-xam yi daal mooy gën gi ndono te moo gën ci lépp loo xamante ne jariñee na ci moom sun borom jariñee na ci loolu noonu mu jariñee ci ab jaamam ci lépp loo xam daal jariñee na ci jaamam daal la ci gën mooy xam-xam. kon nag mi ngi noonu mu ne lakinnama tawxidu xayru suxri li shaxsi fi l qabri wa yowma nashri. mu ne lakinnama waaye lii nga xam ne ak tawxid mooy tawxid xayru suxri mooy gën gi ndëxañteef lépp luy nit di denc wala li ñuy wax fondement lépp luy nit di jiital nee na la ci gën mooy tawxid li shaxsi ci nit ki ci jëmm ji ci nit ki fil xabri ci bàmmeelam wa yawma nashri ak bisu dekki ja. sëriñ bi nee nañu waaye ginnaaw boo xamante ne xam-xam mooy li gën ci ndono gën ci lépp loo xam ne yàlla dina ko jariñee jaamam waaye lii di xam-xamu tawxiid moom mooy gën gi sax dëxañte ci teef ci xam-xam yi maanaam xam-xam yépp a baax xam-xamu diine yépp a baax yépp mooy ndono bi gën mooy li yàlla di gën a jariñee tamit ab jaamam waaye boo seppee tawxiid nag moo ci gën a kawe. mu ne waaye xam-xamu tawxiid nag mooy gën gi dëxañteef ci nit ki ci biir bàmmeelam ak bisu dekki ba. mel ni dañ ñoo laaj sëriñ bi ne ko waaw loolu lu tax mu ne li annahu an gayrihi yugni wala bidunihi yufiidu ilmu musjala. mu ne li annahu ndaxte moom xam-xamu tawxiid yugni mën naa doyloo yugni dana doyloo an gayrihi ci leneen lu dul moom walis leneen lu dul moom mën naa dem ak boppam moom xam-xamu tawxiid moom mën naa dem ak boppam waaye nag wala yufiidu du jariñ ilmun ab xam-xam benn xam-xam moom mënta jariñ bidunihi lu dul ci xam-xamu tawxiid maanaam beneen xam-xam mënta jariñ boppam bàyyi fi xam-xamu tawxiid wala yufiidu du jariñ ilmun benn xam-xam bidunihi walis xam-xamu tawxiid musjala ak xam-xam bu mën di doon nag kon xam-xamu tawxiid day mel ni ruux ci jëmm doomu aadama ruu gi tey bu fi bàyyeekoo nit ki nekkatul mënta def benn yëngatu waaye tey nit mën naa boppam di metti mu yëngatu nit leneenam ci yaramam lu ne mën naa metti lu ne mën na faa jóge sax mu nekk fa ba tey nit yàlla mën na ko natoo ay bëtam jóge fi muy dox di dem di dikk nit mën naa leneen mën na koo dal ci jëmmam ab tànkam suñu borom tabaaraka wa taala natoo ko muy doxee benn tànk wala amuti tànk sax teewut mi ngi mën na fee nekk ba tey waaye ruu gi moom bu fi jógee rek moom mënta def beneen yëngatu
kon ruu moom kenn mënta dem lu dul moom kenn mënta jariñu lu dul moom comme xam-xam tawxiid rek ni mel rek ci xam-xam yi noonu la ruu mel ci jëmm doomu aadama waaw waaye te lépp nag moom mënuñoo ñàkk ruu te ruu moom mën na fee nekk leneen lu ne mën na fee ñàkk ruu gi ne fi rek nit ki mën a def ay defam mën a yëngutu ay yëngutu kon loolu misaal la ci lu mel noonu kon nag moo tax mu ne la xam-xamu tawxiid daal moom mooy xam-xam bi nga xam ne mën naa doyloo boppam walis beneen xam-xam te beneen xam-xam nag mënta jariñ ak xam-xam bu mën di doon bu dul xam-xamu bàyyi fi xam-xamu tawxiid walam yaral aqyaasu taalifan ata fiihi ka misli ma sanuusi asbata mu ne walam yara gisul al aqyaasu way ñaw ñi te mu ci jublu borom xam-xam yu yeew yi nee na gisuñu borom xam-xam yu yeewu yu ñaw yi gisuñu taalifan benn taalif ata boo xam ne dikke na fiihi ci xam-xamu tawxiid nee na benn borom xam-xam ci borom xam-xam yu ñaw yi yu yeewu yi gisuñu benn taalif boo xam ne dikke na ci xam-xamu tawxiid ka mislima du tolloog ni bi nga xam ne moom la indi as-Sanusi imam Sanusi asbata loolu sax na nee na borom xam-xam yu yeewu yi kenn gisu ci benn taalif boo xam ne dikke na xam-xamu tawxiid bu mel nii bi nga xam ne imam Sanusi dikke na ko te loolu sax la nee na min ajli za sa'ala ba'du talaba nazmi lahu li kay li yanaala matlaba min ajli za ci loolu nag ngir loolu sa'ala lañ sàkkoo ba'du talaba lenn ci ñiy sàkku xam-xam ñenn ñiy sàkku njub ñi sàkku xam-xam ak ñiy sàkku njub ci loolu ngir loolu tax sàkku nañ yenn ci ñiy sàkku njub ak xam-xam nazmi sama woy lahu bu ñeel wisar woowu imam Sanusi taalif te moo gën a yaatule ci kuy indi ci xam-xamu tawxiid gis ñu ku ko gën a yaatule lum ci wax te loolu borom xam-xam yi gën a yaw kenn gisul benn taalif bu dikkee lu toll ni imam Sanusi li mu dikkee te loolu sax na nee na ngir loolu nag lañu sàkkoo ñenn ci ñiy sàkku njub ak xam-xam lañu sàkkoo sama woy ñeel way wisar woowu imam Sanusi wisar li kay yanaa la ngir ñu mën a amee matalaba sàkkuteef ba fa qumtu musri'an ila al jawab mubtaghiyan i'anata tawaab fa qumtu ma daa di jug musri'an di aji gaaw ila al jawab ci tontu ba daa di jug ci lu gaaw ci tontu ba mubtaghiyan may aji sàkku nag i'anata tawaab ndimbalu yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy jéggalaakoon mi nga xam ne moom mooy bari lu muy nangu tuub moom sunu borom tabaaraka wa taala ca noonu ban sàkkoo loolu rek ñooñu nga xam ne ay borom yi sàkkuteef lañ bañ sàkkoo sama way rek ca wisar woowu noonu nga xam ne ngir ñu mën ci amee seenu càkkuteef ngir ñu mën ci amee ak càkkuteef ca laa jógee ca saase jëm ci tontu leen ngir sa ci bu may tontu nag maa ngi nekk koo xam ne ku aji yaakaar la kuy aji xemmem la kuy aji bëgg la ndimbalu sunu borom mi nga xam ne moom mooy nangukatu tuub mooy ki nga xam ne mooy jéggalaakoon bi mooy ki nga xam ne daa bëri lu muy baale ma daal di sàkku ndimbalam